دارين أبكارا شكري لرب كريم من كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني شهيدا وجعت وجهي في سهر النبي سنادي للأكرم الرافه الوهاب سكارا رجوت من هداها لا سكر حمالي ورافه اليوم مخافرا رجوت أن يمحو زلات جملتها هني وتغفيره بدر كفارا إني أخاطبه في البار مغتربا ولم يزل جل خاطرا وجبارا أعاد للبرير في كل من بارا على النبي سليم تسليم بالقرآن وارفع وسدني يا ترى في أبكارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم yàlla na àgg ban fekk lépp li mu ta ñàkk ci sëñ Thierno Aïssa barke sëñ Tëm lu war a mën a nekk la daa jot rek waaye lu war a mën a nekk la من كريم لا شريك له وسجري اليوم رنشاتي مرا محمد صلوات الله في أبد عليه في عصبي كلام عدو إله الذي أمن مواهبه في جملة الخلق يختار من برا ناجيت جل أعواما وكرمني تكريم هادي وكل من لغن بريئا رمان عبل جميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن قرأ حكمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحمي خلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ربا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ربا موت ما خدناها القلب درر li fi nekk yëpp ñëpp dañ cee jàpp waaye lépp yow ñii nga àndal ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci kaddu sëñ Abdou Samad sant nañ bu baax a baax gërëm waaw du noonu sëñ sëñ la du noonu waaw ñu nekk ca ginnaaw moo di sëñ Abdou Mbacké Modou Mbacké sëñ Fallou Mbacké sëñ Fallou Mbacké mi ngi nii fa tabarakallahu macha allah rakk sëriñ Thierno Aïssa rakk sëriñ Thierno Aïssa Mbacké Balla fa tabarakallahu macha allah mi ngi nii ci tegu xeer wi waaye nag macha allah sukkuran macha allah waaye jërëjëf macha allah bi lu ne waxoon nañ ko te maa ngi waxati yow mi janoog sang bi waay laa jal ma caabi ya xëj ya yoroon jébbal ma seetal li gën ci man te far yërëm ma te bul ma nattu bul ma ray raas ma sëriñ bi waman ma maaw ca ngir gumbala jiite ma wan ma buur ba te pakk bu may bëgg fil buddil ma te buntu buñ may bëgg xañ dajjil ma gunge ma jiite ma bon ma pey ba te lapputoo
foofa xamal ma buur ba wanale ma xej ya jox ma mbir ya tijjil ma ndamb ya ma janloog bër ya te may ma kattan te shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim haasihi qasiidatun raa'iya madhiya amdaahu seex abnaa'u seyxina wa qudwatina tabibu ahlu Mbakke Cheikh Thierno Aïssa radiyallahu anhum wa ilaykum xasida bi maa ngi ko wayoon ñi nga xamee ne ñooy doomi Cheikh Thierno Aïssa yi muy sëriñ Mamor sëriñ Mbay sëriñ Gaawaan ak sëriñ Mam Balla ak sëriñ Cheikh moom sëriñ Mam Balla ma njëkke ko ci xasal bi ma ne addahru aynun wa sulmun wal asad tubia wa kullu yawmin mada waarun ala waarin yaa maasara alqawmi maa fi dahri thu nafasin inna duna kasarabin saahi faatabiri saalal muluuku sawit tuxyaani kulluhumu kal mursalina sawil adyaani wassuburi li misli haasa yasiihul qalba min asafin lama lahu min isaatin saahi wal ibari laa tansa aalul aza qul kulluhum surufa xawmun kiraamun ataw min axyaril basari wahum unaasun fadaw bin nafsi diinahum tamassaku bi kitaabillahi fil usuri wahum usaatun liman fi qalbihi maradun kam taharu min sudurin sawi darari ulaika alqawmu min ahfaadi aisatin hayatuhum asunat bil majdi wal fikari ma tijjee ko sëriñ Mamour ma ne sëriñ Mamour Mbakke laatan sa muxtaara man jaana xalafan wa waarisa sayqi ibrahima fil asari xuluquhu waabilun kal qaysi fi ufuqin ka badri yadin axi fi madla'il fajari yusna ala husni sawtin bal wasimatahu la rayba fi qawlihi bisidqi wal basari wa saxsuhu ajabun wa kulluhu xikamun hayatuhu qasurat min aqsaril umri sëriñ Mbay Mbakke lakin aba qaasimin awfa karamatuhu bil ahdi wal juudi wal isra'i fil watari la yastawi aalimun wa jaahilun abada la xayra fil jahli aw fil buxli bil busari ibnul aminata su tuqaa wa su wara'in wa sa'nuhu sumta wal islaaha fi sumuri faaxal akaarima min juudin wa min karamin kal qaysi munhamirun wa saada fi safari sëriñ Mam Balla Mbakke abul xalifati xaajul bayta mu'tamirun yasaa ila da'wati lahfaani sil asari sayxun karimun latifun aalimun waraun suu tad'iyatin li sil aajaati kal wasari mujahidun fi sabilillahi muntasirun li diinihil haqqi fi sirrin wa fi jaharin lahu ridallahi wal maxluuqi daydanuhu nasrul adalati wal irsaadi bisiyari sëriñ Gaawaan Mbakke abul masakini wal aytaami qaatibatan yad'u ilal xayri wal ixlaasi lissufuri aqaama nahja nabiyil mustafa karaman qul bittuqa warrida xirsan alal fikari huwa taqiyun naqiyun taahirun nasabi huwa allasi yasrul islaama sul basari sëriñ Seex Mam Balla abki wa abuki ala man sahnuhu xikamun kama bakathu samaa'u wal ardu kal matari sakartu bil qalbi sayxan aadilan wari'an samhan aliman wa mixtaa'i lisil watari axlaaquhu axjalat axlaaqu man arafu bil ilmi wal xilmi min jinnin wa min basarin wal xabibu lasi ixtaara ibaada am ran laasiman li ahalil badwi wal adari sallal ilahu ala xayril wara abada wal ali wa sahbi ulin nasi wa durari subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf takbir sëriñ Xaadim sëriñ bi nee na mi ngi siyaar mbooloo mi yëpp di leen fi dalal jàmm
di leen dalal jàmm ci barabu sëñ Thierno Aïcha yi mu fas yéene taxawal juma ak daara alxuraan ak kër sëriñ Thierno Aïcha. dalal gi nag mi ngi siy jiital mbokkam sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Modou Awa Balla moom maam Thierno Birahim Mbacke. di dalal rakkam mi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi muy sëñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Mbay Mbacke moom sëriñ Thierno Aïcha Mbacke. di ci dalalit sëriñ Mor Mbacke Jabu moom sëriñ Gaawaan Mbacke moom sëriñ Thierno Aïcha mi mu bokkal liggéey bi it. di dalal mbokkam sëriñ Galas Mbacke ibnu sëriñ Mor ma jigéen Mbacke. di ci dalilit soxna Kunta Mbacke moom sëriñ Fàllu Mbacke xaadimu rasul. di ci santit di ci soxna Isa Mbacke mi nga xam ne wàllum café yi fi teew yëpp moo fi yable si njiitalul soxna Jaara Mbacke mi bokk ci kër gi. di dalalit rakkam di ci nuyu mbooleem rakkam yu jigéen yëpp muy soxna Moomi Mbacke mu nuyul ko rakkam yëpp bàyyiwul kenn. di dalalit sëriñ Mbay Fall mu représenté xalif général des Baye Fall am fi ñaari ndomba tànk représenté it monsieur le maire. di dalalit sëriñ Ousmane Sow mi yor wàllum njàng ci tund mi yëpp. di ci dalalit sëriñ Modou Fall mi nga xam ne moo représenté xaali Amar Fall yëpp. di dalalit Cheikh Oumar Ndiaye mi nga xam ne moo defar maquette yi jóge ba Thiès. di ci dalal nag mbokk dëkkandoo mi nga xam ne ñoom la fekk ci tund wi ñu dalal ko fi. ñu siy jiital monsieur le maire El Hadji Ñing représentant di Serigne Mbaye Fall adjoint ak délégation bi ñu àndal yépp. di ci siyaare chef de village bi nga xam ne moo jiite village bi ñu ne muy Serigne Aydara Li chef de village Touba Beto ak Serigne Gallay Ndaw chef de village Touba Njawaldi ak Serigne Soy bu Mbàkke mi nga xam ne mooy imaamu Touba Beto. di dalal mbooleem ku fi ñëw. di dalalit rakkam Serigne Khadim Silla mi nga xam ne moo fi teewal waa Silla yëpp mi ngi koy dalal. di siyaare ñi fi ñëw ñëpp it di leen dalal jàmm di leen woo ci liggéey bi nga xam ni liggéeyal lislaam la muy juma ak daara alxuraan ak kër sëñ Thierno Aïcha. sëriñ Mahmadan nee na bég na ci mbooloo mi fi ñëw yëpp te di leen woo ci liggéey bi di xamal ne ñëpp liggéeyu lislaam la mi ngi fas yéene tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp rawatina nag rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Thierno Aïcha. te jëwriñ ji di Seydina Ousmane Baye Fallu sëñ Thierno Aïcha moom la jiital ci liggéey bi ak jëwriñu soxna yi muy soxna Faama ak soxna Daa. di woowit sëriñ Baara ak ñi mu àndal ñëpp ak mbooleem ku njabootu sëñ Thierno Aïcha sëriñ Mahmadan mi ngi lay woo ci liggéey bi ngir ñu Sonko wax defee ko ni ko sëriñ Muntaxa di waxee rek bu ñu ko tàmbalee daal mu bañ a laal suuf kon bàyyiwu ci kenn mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah